asalaamaaleykum mbokk yi bisimilah ci xibaaru météo yi di ko tàmbalee nag tàngaay boo xam ne ñu ngi koy wéy di nemmeeku ci réew mi rawatina ci biir réew mi ak jëm ci booru penku bi waaye bu ñu jàllee ba ci tey ci guddi nag muy daanaka guddi tey bi jëm ba suba ñi ngi xaarandi ay taw muy taw yu néew yoo xam ne dañ ko xaarandi ci booru Kédougou muy jëm ci booru penku bi jàpp bëj Saalum bi bu ñu jàllee ci leeral xibaar wi ne dañ koy tàmbalee ci image sat bi mi ngi wane ay niir yoo xam ne dana doxantu diggante géej jëm ci booru côte Sénégal bi jëm ba ci booru bëj gànnaar gi waaye ni ñu ko waxee léegi ci guddi si am na ay niir yoo xam ne dana jóge diggante Guinée Mali wala yan nag dugg biir Sénégal rawatina ci booru Kédougou jot fa di fa am nag ay taw yoo xam ne ñu ngi fay xaarandi ci guddik tey gi leen jëm ba suba bu ñu jàllee nag ci prévision guddik tey bi température yi dana wéy di dal ci côte Sénégal bi rawatina ci diggante Mbour jàpp bu booru Ndar foofeelee ñi ngi fay xaarandi fukki degré juróom-ñett ci booru Mbour nu li mel tamit booru Ndakaaru ak booru Ndar bu ñu jàllee ba ci booru Thiès ñu ngi fay xaarandi fukki degré juróom-ñeent li jëm nag ci côte bi ba léegi rawatina ci booru Ziguinchor ñu ngi fay xaarandi ñaar fukki degré benn ñaar fukki degré benn tamit diggante Fatick jàpp Louga bu ñu jàllee nag ba ci diggu dëkk bi jaar penku bi foofu température yi dana gën a kawe ci biir diggu dëkk bi ñu ngi fay xaarandi ñaar fukki degré ñaar jëm ba ñaar fukki degré juróom rawatina ci booru Podor waaye itam ñaar fukki degré ñett ba ñeent diggante Sédhiou ak booru Kolda bu ñu jàllee nag ba ci penku bi température yi niñ ko seetloo fan yi yëpp dana kawe bu baax ñu ngi fay xaarandi fanweeri degré benn ci booru Matam muy température bi gën a kawe ci guddik tey bi la fanweeri degré ci booru Bakel ñaar fukki degré juróom ñaar ci booru Tambacounda waaye fanweeri degré ci booru Kédougou googule nag ci guddik tey bi ñu ngi fay xaarandi comme ni ñu ko waxee ci tàmbali bi ay taw yu néew yoo xam ne dinañ ko fa nemmeeku bu ñu jàllee ba ëllëg nag température yi dana xaw a yéeg ba léegi ci diggu dëkk bi jàpp ci penku bi asamaan si dana leer bu baax ci dëkk bi rawatina ci booru bëj gànnaar gi diggu dëkk bi ak li jëm ci booru sow bi waaye bu ñu jàllee ba ci bëj Saalum bi nag jàpp penku bi foofu dana ami niir rawatina ci booru Kédougou ba léegi ñu ngi fay xaarandi ay taw yu néew bu ñu jàllee ci température yi nag dana wéy di dal ci côte Sénégal bi rawatina booru Ndakaaru ñu ngi fay xaarandi ñaar fukki degré ñeent ñaar fukki degré juróom-ñett ci booru Mbuur fanweeri degré ci booru Ndar ci daanaka bëccëgu àllarba bi waaye nag bu ñu tàmbalee dugg ci biir dëkk bi température yi dana kawe ni ñu ko seetloo ci fan yi yëpp ñeent fukki degré ak lu teg nañ ko xaarandi ci diggu dëkk bi jàpp ci bëj Saalum bi rawatina booru Sédhiou ak Kolda jëm nag booru ba ci booru bëj gànnaar gi li ko dalee Podor jëm Linguère bu ñu jàllee nag ba ci penku bi foofu la température yi di gën a kawe ni ñu ko waxee ci fan yi weesu yëpp ñeent fukki degré juróom la ñuy xaarandi ci diggante Matam jëm Bakel mbokk yi ci tënk nag température yu kawe yi dana fi desandi ba léegi muy tàngaay gu tar boo xam ne dinañ wéy di ko nemmeeku ci biir dëkk bi rawatina diggante Matam ak Bakel waaye nag ak taw buy tàmbali ci daanaka bëj Saalum bi jàpp penku bi maanaam booru Kédougou ñu ngi koy yaakaar tey ci guddik àllarba bi waaye tamit ci guddik alxames bi tam ñu ngi koy yaakaar ba léegi mbokk yi li moo doon xibaar yi nag ñu ngi leen di jox dig daje ba ëllëg ci yeneen xibaaru météo jërë ngeen jëf